salaamaaleykum waa Diourbel man nag gëmuma ni bëgg ngeen Pape Modou Fall balaa maa gëm ni bëgg ngeen Pape Modou Fall ci barkeeg Babul Mouridina ku nekk yor nga portable ci yéen na nga taal te jóg taxaw ci barkeeg maam Cheikh Ibrahima Fall. maam Cheikh Fall. waaw. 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 léegi. maam Cheikh Fall. maa ngi ñëw. wóo. jërëjëf. jërëjëf. waa Diourbel maa ngi leen di nuyu. nuyoo bi na ma Pape Modou Fall baal mais dama koy jiital ci soxna May Jenn moom mii nga xam ni mooy kilifa gi moo waral déplacement ku nekk ci yéen xam na ni moom mii du sama xarit soxnaam mooy sama xarit moom mii taxul ma teewu fi soxna Maya tax ma teewu fi ndax ragal péete day xañe wërsëg may jël nuyoo bi tàmbalee ko ci soxna May Jenn mii jox ko bépp jigéen bu fi teew ndax weer wi seen weer la man féministe la li ma wax démb laay wax tey man sam papa fóotal na sama yaay rootal na ko waasal na ko jën baleel na ko néeg fobeeral na ko raxasal na ko douche ci loolu lañ ñu yar loolu lañu xam jigéen mooy kennu àddina moom mii toog gannaaw yàlla ak yonent bi lépp soxna Maye ko waral mooy defar lépp bu yeboo nag bu ma peree mu mere ma li nga bëgg di nga ko am billaahi di nga ko am ci kattanu yàlla ndax soxna May mii toog ku ko xamul rek xamoo ko may ma yaa ngi may def lu ma naqari yow may ma yaa ngi may def lu ma naqari may ko bala fee yëngu may ko bàyyi leen kilifa di wax ngeen di traversé waaw seen yooyu nekkuma ci may ko bala fee yëngu kon mooy jigéenu Ndakaaru Njaay kii may ma jàmm waay kii yow jigéenu Diourbel tooñ nga ma de sa lex yu duuf yooyu soxna May déglu leen li may wax c'est très important man dëkkuma Diourbel aw ma fi terrain aw ma fi kër billaahi kii toog Pape Modou Fall mii développement Diourbel yàlla ci loxoom la koy awale ak bu Sénégal man léegi nag bu ngeen gëmee jël leen bu ngeen gëmul jox leen ñu ñun waaw ata nañ teg xaaral rek nañ teg damaa def sondage moom fa mu ne ca Dakar billaay la mu fa yor ci ay femmes yu topp ci gannaawam di ko xaar ñoo leen ëpp foofu kay te fekk nañ ma këram jaay leen ñu ko lu ñu wax non ñu xaaral rek maa ngi ñëw léegi nag il faut que nit dëkk Diourbel yambar bay bëgg a dee soog fii bañ a liggéey fii ku yambar rek yaa fi dul liggéey billaahi fii ku am jom am fulla am fayda da ngay am liggéey waxin la déggin la laaj d'accord nga bul mer kilifa gi kaay bàyyi ko mu ñëw damay wax te dégguma non bàyyi leen ko maa ko invité dama ni il faut que nit dëkk Diourbel yaafus pour bañ a liggéey yow nii nga def maa ngi ñëw ñu gisante xaw ma ne woon yow la damaa juum léeg-léeg nga séen nit di wax ak moom te doo ko xam ñaan ko joxal ma ko junni te ngeen jox ko liggéey jox ma loxo bàyyi lan jàmbur nag jox ma loxo kontaan nga kon xam nga fi may waxee ndeysaan jeena léegi nag jóg leen bàyyi leen jàmbur
surtout yéen femmes yi damay daaneel ndax dukkule day jël ak ñànku femmes yi jigéen ñi bu leen nangu kenn di leen tënk ci dépense kaay ma jox la dépense ak yamal fii xëy leen di jéemal seen bopp réew mi foofu la toll góor ñi xëy leen di jéemal seen bopp réew mi foofu la toll billaahi bu ñu amoon ñun ku mel ni Pape Modou Fall vee ca Thiès barki Muhammad Rasulullah kenn du fa chômer te moom yëg-yëgam ak bëgg-bëggam ak yitteem yëpp mooy sawaay ci lan nga ne nga ni maa ngi def lii nangam mun la bu ko defee noonu defal nangam ak nangam ak nangam ak sàngam defal nii ak nii ak nii ak nii ak nii boo ko defee ñaari weer dootoo soxlaal kenn dara billaay ku la jox réew mi nga doxal ko billaahi barki Cheikh Issa jenn borom jenn ak la gan ku la jox réew mi nga doxal ko barki Muhammad soxoroo iñaanoo yàlla dénk na la loo dundee ba mu def lu ko neex yàlla na yéex te pourtant yaa ngi bëgg ñëw Jurbel pour doxal ko Ibra Kebe maa ngi lay nuyu ma Samba maa ngi lay nuyu ak képp koo xam ne dama la xam ci Pape Modou Fall Pape Modou Fall nag lenn nga may defal bu ñu wareek jàmm ñu jël kaar ma ànd ak ñoom Dukureek ñoom Mëndu Mbeek Ndaayaan nag ñoom Cheikhu naag Josoog ñëpp fii ñu baas ko baas bu baax ñu may leen nuyu théâtral bu rëy fi may tëjee mooy ana bala may say mënumaa dem te nuyuwuma leen wàcce leen seen loxo ana géer ñi jàllee leen ne ana géwél yi jàllee leen ne ana borom doq yu duuf yi ñooñu lay may sama doom juma caam Doucouré nag ñëw nga ci dëkk boo xam ni sa pauvreté fii lay jeexee Doucouré pauvre nga ñàkk goo xam ni région yëpp dem nga fa mënoo tekki te foo dem ñaan fa ñu may la ay téeméer ak 300 fii amul ñaan liggéeyee fi am defar eau de javel wala saabu transformer fruits et légumes liggéey moo fi am te Doucouré ñàkk nga jom nanga woo liggéey da ngaa mën a ñaan kii sunu gannaaw mënta liggéey xel mi neexul mënu leen ànd ak Pape Modou Fall bàyyi leen ma ànd ak moom waaye nag bu ñu wàccee dañuy aw nii Pape Modou Fall tàgguwaale naa la tàgguwaale soxna May Jenn tàgguwaale assistance bi dañuy dëpp dellu dinañu dajewaat waaw jëlal man bëgg naa liggéey mais dama amul wërsëg xam nga man lu sax sama xel dal balaa maa dugg fi ma jëm muy sang bi toog nu mu sant Fall maam si Ibrahima Fall góor gi juddu en 1855 fa Njabi Fall département de Kébémer arrondissement Darou Mousty sa région de Louga moo sanc dëkk bañ naan tugg daay Fall te si neer jàkkar ma jéey Touba Fall Daaru Bayra ba Kawsara Fall ndeyam la ñuy wax soxna Seynabou Njaay baayam la ñuy wax Ahmadou Fall Roqaya kon kii toog nii da di buur maanaam ab Baay Fall mooy ku nangu liggéey lool ba pare di ko ñàkk di ko joxe te jëf jooju la toogee nii toog man nag may koo xam ni feebaruma dara jotuma maa ngi xool maa ngi dox samay soxla maa ngi yow mënoo bàyyi nit ñi di wax ngay suruxal noppil da ngay génn de may la ñun ay gan lañu dañuy dem may leen ñu wax te ñibbi dégg nga muy wax yow kii doo ma génneel kii yàlla na nga gudd fan may na nu yeggali ñëwal ñaar yi ma dal nag yaakaar naa ne ñaan lu ma ko kenn lan moo la dal wax ko ci kanamam bu ko xool wan ko gannaaw wax da ngaa ñàkk dama ñàkk sens waaw ba pare ñàkk wërsëg léegi nañ laaj Pape Modou Fall ndax njàngam li ñu wax ni moom la jàng yëpp mën naa dimbali ku ñàkk sens te ñàkk wërsëg acca mën na ma dimbali bàyyil après dina ci tontu buy def allocution ñëwal àggaleel ci li la dal léegi programme bu mu dugg mu yàqu asbunallah bii de boo ko yàqee dinañ la dóor ba nga nooy nepp àggaleel projet saabu yii waaw gis nga ni muy doxee waaw buñ ma ci inspiré woon dugal ma ci nii doo leen xëbal ti mukk bu mu xëb man loolu leer na ma man ndax xam naa samay mbir waaw après Pape Modou waaw man damaa bëgg toog muy dox Diourbel léegi toog muy dox am na fi léegi ñi bëggul toog muy dox yëkkati leen seen loxo ñi bëgg a liggéey ñi bëgg liggéey yëkkati leen seen loxo
du ko rek mënoo ne jur taxawal wàcce la seen loxo. waaw ñi bëgg toog muy dox yëkkati leen seen loxo. may ma lii ana faqiir yi. ana ñi ñàkk. ana pauvre yi. ju di nga wéet. li la dal dalul kenn barke Seydina Muhammad dañ maa complot. am nga. maa fi gis kanam yoo xam ne leer na man ay faqiir la ñu xool kële. kan kële waaw gis nga. waa niru na ma ku kii niru na ma ko ñàkk. ñànku dafa gi di taxaw. ate doxal ñànku. ñànku jëlal. allah allah. ay waay fii du ay jàng nag yow tamit. loolu bàyyi la ngay def. waa góor gi. lu mu wax nag nangu leen ko. baal leen ma. waaw ñëwal. su dugg ree waxee ci Pape Modou Fall mii. waaw. ci sëriñ gi mu doon. waaw. man ma wax ci buur gi mu doon. moom mi Lat Sukaabe Fall yi mu am moo njëkk a fetal nit ku ñuul ci Sénégal. fetal ga tubaab gu naan aldoli guli daadu moo ko jaayoon ca Mbuur mu xare ceeg Lat Kodd ak Biram Kodd rey Lat Kodd ak Biram Kodd xare ba sa xuus yi mbutti la woon. keroog la Kajoor Bawol dëppaloo. ni ko gis naa Kajoor Bawol di la dëppaloo su dukkee Kajoor doo mën a moom Bawol te dukkee Bawol doo mën a moom Kajoor. waaw sëriñ Mamadou ñu ne ko kaay ma seetal la da ngay dem ba fi Kajoor ak Bawol dëppaloo nga dëkk fa. Lat Sukaabe Fall maamam su génnee ren wax balaa waxati déwén. ba muy bëgg a dee ci Kajoor ak Bawol daawoo ñëpp ñu ne bis bu ma fi génne na ma may si bigg ngoone borom daal yaa nag xasar na ak ma siri Issa Dieye ba mu fa génnee ñooñu ñu ànd ak may si bigg ngoone ak ma siri Issa Dieye ñu jël biram kor ndumbe borom tey dëj bokkuñ bañ baar maade mënu mbaan paate mënu mbaan xiis balla jolum xeel laa ilaaha illallaah baje gàtte wudi faati bootalum njoot yirim di bu masta mbay bay bayaar kii xam nga ni nag kii buur la buur la. même buñ ko farlu woon dara buur la ci réew mii kuy sa maam ñu ne Lat Sukaabe Fall. waaw kuy sa maam ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw yow xool fu la neex ba xam réew mii dinañ ko séddale ba xam tëb la. léegi yéen a wax ci Pape Modou Fall ba bàyyi sama ci moom lañ teeralee. moo gën de. suñ jógee saa moo gën de man am naa liggéey. waaw damaa bëgg mu jël ko liggéey. lan ngay liggéey. man mën naa buux oto bu otoom baanee ci suuf si ma buux ko. waaw loolu liggéey la baax na. xam nga moom day wëndeelu mbaay ci digg mbedd yi. waaw fu mu paanee woo ma ñëw buux ko. yàlla bu otoom paan ba nga gis looy buux. gis nga. waaw ak lan. ah ak lan. loolu rek laa am ci li may liggéey. doo nuyu soxna May jenn mi. soxna May dañ koy nuyu ba mu jógee Makka dem naa fa maako wulli. waaw. ñu dem ziar ko bañ demee seetuñu Pape Modou Fall. waaw maako wulli ñoo ànd dem ziar ko. waaw. gis nga góor lu mu baax. waaw te amoo soxna su baax ca wet ga. loo liggéey du sotti. baax na. li muy liggéey muy sotti ñëpp di ko bëgg. soxna May na ci ginnaaw yàlla na yàlla sàmm ko jigéen ñi. ah ñoo moom àddina de. ay ku bëgg naa ko bañ nañu jox lu ñu ci góor ba gàtt ko ñun mooy xalifa général bi ku bañ na ko nëbbu ay fan looy jëmbat xaadim di ko roose alaaji baax ci diggu tool ba tool ba du ooy sëñ mën Mbakke yàq téeméer loolu wax leen karkata yumbe aw leen karkata yumbe wax leen karkata yumbe na ñëpp jóg na ñëpp jóg nee leen karkata yumbe na ñëpp jóg wax leen karkata yumbe ana drapeau yi mooy Samba Sagna mu jude kam te ñiba lu mitu Moussa Diop ouranta lax ndiko asib todode muy double moteur sa radiateur kii mo yéem xolal du ma du fëkk kenn du ko jàmbas garanté la wax leen karkata yumbe ñàkku karkataay xoolal jëlal fa bal demal jaay naa la maa la ko lebal waaw maa la koy fayal waxal sa jikko yiw na sa jëmm ji sax duma ci doyal ni yaa tax maa lay wayal ey ana ñu ko bëgg ñoo ngi nii da ngeen di nelaw déedéet ana ñu ko bëgg ñoo ngi nii ñu fii di yëngu ñoo ngi nii ana ñu ko bëgg ñoo ngi nii xool waaw waa koñ bi kaay leen xool waa koñ be kaay leen xool seetaan ba mu na ku ci tàcc ma may la junni waa koñ bi kaay leen seetaan ba fal ñu na da nga am junni joo maye. waa Diourbel jërëjëf ñu delloo micro bi parce que ñu war a intervenir dafa bëri. jërëjëf soxna man dañuy ñibbi nii. mais du ma wax kontaan nañ la ci yow. du ma wax ak Pape Modou Fall parce que moom. fi mu jaar ku fa jaar yenn yi du la déranger. Ibra Kebe man sama xarit bi laay waxal soxna May. da di jigéen sellu lool set lool yaru lool. te lii jëkkëram tax mu koy def parce que amul sax kersay sigg xool nit te boo ko fekkee këram nga ciy xam dara billaahi di nga dégg nag lu ne di nga gis lu ne li ma lay ñaanal yàlla mooy yàlla na la yàlla may xolu muñ du ñëppay d'accord du ñëpp naan mujj dinañ la ree sax ni mujj ba nga ni nii ñu ne
dama lay wax rek mais sa jëkkër a bëgg te yow xam naa lu sa jëkkër bëgg yaa nga ca. yal na la yàlla sàmm, yal na la yàlla suturaal, yal na la yàlla dalal. directeur maa ko waxaat réew mii li nga fi bëgg billaahi di nga ko am incha allah.